mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. Assalamualaikum warahmatullah. Jamalul akbar al halam. So toma demu day am na information yoo xam ne junj naa la ko demu daal junj naa la ne la même li xew Irak la ne la réussir am del déglu diggante réussir kii déema xam nga sama bagal maa ngi la koy wax waaye xam naa ne day dëgg la li xew Iran métti na ci côté loo xam ne dafa am ñu ci dugg ngir di ci kii waaye incha allah rabbi taala neexee yàlla mi nga xam ne nag mooy may lii lépp dana saafaraw waaye nag xam nga nag dafa am loo xam ne booy topp information di xool ci jamono yu njëkk ya ba jamono ji day am yoo xam ne faaw mu xaw a def jeexit mais nag yàgg-yàgg day dalaat ndax Iran it ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanoon ci seen buur ya ci jamonoy Perse lam ne woon yàlla suñu borom yàlla nga rëng-rëngee seen nguur ga loolu dafa xaw a topp réewu Iran moo tax Iran moom yëngu-yëngu mis nañ ko waaw ak yennati yëngu-yëngu yi wala ñu jékki-jékki faat fa seen kilifa gu rëy affaire yi yëngu waaye ci tekk rek lay mujjaat lu mel noonu lépp loolu koy saw xam nga manifestant yi li ngay xamee ne maanaam ñii di manifester ñun formé la donte ne doomu Iran yi dañ leen a formé mooy da ngay gis waajooju noonu acte boobu mu def caméra boo xam ne moom sax caméra bi bokk na ci lu yor sécurité moom ñu yéeg ci kaw di toj caméra yooyu kon ñoom loolu ñuy def ngir ñenn ñi ne ci biir réew mi jafe-jafe yi ak ñaawteefe ñi def mu bañ di feeñ kon xam nga kooku lu ko wax ne ko caméra bi nangam ba tax mu yéeg fa mu yéeg ngir yàq caméra boobu loolu rek bu dee boromum xel te xalaat te gis ne yii am na da ngay xam ne lii du manifestant dara pour ñëw pour yàq ak diaboliser pour jëm leen de maanaam dindi seen concentration ci li ñu concentré woon ak ni ñu doon taxawee ak posi ak maanaam taxawaay yi nga xam ne amoon nañ ko la ñuy jëm te lii nag moom du yomb te du jàll te xam naa ne population bi ñi ci génn di manifester te manifester gi jëmul fenn ñëpp danañ daw génnaat danañ daw delluwaat dagg gi ñu dagg internet beeg yëpp loolu lu mën a ñàkk la mais nag del xool ñi nga xam ne maanaam dañoo ñëwoon di bëgg a déstabiliser réew mi ñëpp danañ jéem a wut fuñ jaaraat ndax danañ xam ne lii du jàll ndax beneen ba ca tegu xam nga arme moom boo xasee ba wàcc bokk ci biir manifester moom xam nga ne moom loolu moom naa la biir ne lu bari danañ dee ndax ñoom yoruñu ay bali naa nga maanaam bal réel lañu yor dañuy fëgg nga këpp te nag fii mu ne ñii liñ bëgg mooy déstabiliser jëmmi réew mi complètement waaw déstabiliser jëmmi réew mi complètement ndax gis nañ ne armement mënuñu ko li tax Russie tamit jël benn dogal pour maanaam bu Iran soxlaa arme nucléaire mu jox ko Russie xam na li xew ndax guerre Russie Ukraine bu demee ba yegg si fii grâce à Iran def na ci lu rëy bi Turquie jëlee Bayraktar yi joxoon ko Ukraine ñu di ko jëfandikoo ba mu tàmbali woon di yàq mboolem lu bari ci Russie ci seen matériel yi ci la Iran ñëwee indi leen drone kamikaze nii ci lañ dem ba daanaka gagné guerre bi complètement mujjee ko def sax dematuñ ci guerre def ko opération ba mbir mi yegsi fii mu yegsi léegi nag Russie xam na ne tey jii nii bu seetaanee Iran ba yennati mbir yi nga xam ne Occident yi bëgg nañ ko fa mu am bu boobaa mooy Russie moom dana ci wéet lool si nit xam na loolu bu amee dana ci wéet lool te fii mu ne nii nag faaw ñoom it ñu jug taxaw xam ne lii duñ ko bàyyi mu jàll ndax buñ ko bàyyi mu jàll la ciy xew dana bëri lool te si nit yoona woow nga xam ne mi ngi ko bëggoon a dekkalaat gis na ne faaw mu dooleel Iran te Amérique loolu xam na ko moo tax mu tàmbali di maanaam di indi pëccxoo gii di xew ci Moyen-Orient bi ngir yoon woow noonu buñ ko talati beneen ba ca tegi ñi ngi war a jëmaat ci BRICS am yeneen waxtaan yoo xam ne war nañ ko waxtaan ngir gën a jëmme BRICS bi mu bëgg a yëngalandoo fépp ba ñoom buñ ko talati lii xew Venezuela ci la ak leneen ndaxte invité woon nañ Maduro pour mu war a mën a dem ba mën a bokk ci biir BRICS adhéré wu ak yeneen réew te am na yeneen réew yoo xam ne ba tey ñu ngi yittewoo BRICS ngir bëgg ca dugg loolu lépp nag Amérique gis na ne moom mi ngi daanu te lii métti na moo tax mu doxee te gars yi dañoo toogoon ngir bëggoon ne tey Amérique bu duggee ci guerre ak Venezuela ñu dooleel Venezuela mu tardel ko yàq lu bari ci moom ci wàllu économie mu gën a narmeelu pour mu kii Amérique it gis nañ lu mel noonu ñu ger ca biir réew ma ger ñi waroon Maduro ger leen ger yu metti ba mujjee ko réussite ñëw ñu jàppale ko wax ko fi mu nekk ñu ñëw jël ko yóbbu ci lu yomb te loolu lépp ña dëkk ci réew ma rek ñoo ko jàppale waaye Amérique ak loo tey jii lii nit lu mu mën a am xarañte dugg ci biirum réewum jàmbur jël président bi yóbbu ko
te ña nga xam ne ñoo war a garder président ba ñëpp demoon ba jeex tàkk loolu moom sëñ bi kenn ku ne xam na ne loolu moom waxtaan ba jiboo la te waa jooju ñàkkul ne dañ koo digoon dara leer na ma ne boo xefee dañ ko jubloon wax bu fu jugee danañ jéem a fexe pour nga nekk président yow pour nangam te loolu nag dana ko coûter cher de te xam naa ne moom dañ koy liggéey beneen ba ca tegu yi lii Amérique wax ci île boobu mu bëgg a nangu loolu it Danemark yaakaar mu nangu ko ndaxte nag réew yi amuñuy xarit ay intérêt lañ xam ay intérêt lañ am te bis bu Danemark demee ba gis ne Amérique da koo bëgg a jaay doole carrément nangu ko carrément ci masla bu ko mën mu nangu ko militairement Danemark dana tafu ci Russie de loolu moom maa ngi leen koy xamal ndax île boobu noonu île stratégie la comme ni sunu Gorée gii nekk ci sunu Dakar gii doon stratégie noonu la demee réew yi nag kenn ku ci nekk say intérêt ngay doxal Turc yuuxoom gu rëy gii ak di wax naan du nangu pour kii lan boobu noonu nu mu tuddati sax Somaliland mu am indépendance Turc la tax muy wax lépp intérêt ndax ba muy ànd ak Amérique nekk biir Somalie di fa def ya ñuy def bañ jàpp yenn soldats yi Amérique yi def leen lañ leen def yooyu yëpp ay mbir la réew yi daal dëgg neex yàlla waaye amuñu ay xarit ay intérêt la ñam te kenn ku ci ne bu sa intérêt menacé woon ak da nga daal di jóg de fan yi tamit yéen a ngi gis fii mu ne France gis na ne lii di dox bu continuer du baax ci moom moo tax fii mu ne moom it mi ngi wut weneen yoon mu mën a jaar ngir nu mu gisee Poutine te Poutine jamono bii nii Zelensky da ngeen déggaat lu gën a yéeme de maa ngi ko doon wax démb naan da ngeen dégg lu yéeme tey jii gis ngeen bombal waaye lu ko gën a yéeme waat dana amaat lii maa la ko wax ndax Zelensky dafa def erreur yu rëy erreur yi Prigozhin ni defoon yu ko raw moom la def te nag erreuram yii dana ko rëccu te Poutine dana ko corriger lii maa leen ko wax te newut suñu ginnaaw ci suñu kanam la ne. maa ngi lay ziar non xam nga dafa am yoo xam ne kenn waru ko bàyyi mu jàll waaw ñii dañoo jug ngir déstabiliser réew mi ngir yàq ngir salfaañe waaw ngir détruire complètement jëmmi Iran te ñoom dama jàpp ne li xew Syrie rek war na leen a yee ci lu bëri ndax Syrie bi nga xamee ne nee nañ basaar wàcc ne taf Israël moom rajaxe na réew ba ne maanaam mboolem opération bi mu amal ci Syrie ba Israël ba léegi ñu ngi koy doog am opération bu mel ni ñoo ngi koy doog am waaw beneen ba ca tegu gis nga tey Benjamin Netanyahu afit saytaane yi mu def ak li mu wax di jéem a wan ne maanaam comme bombardement yi nga xam ne yëpp kon doon na am démb ñoom ñu doon ko def ñoom israéliens yi du israéliens yi ko def mais armement bee ko def armement dañoo am ay avion armement fii mën a coolee fi ne rek waaye amul benn avion ay chars de combat yu xante la ñu am la yàlla jéggal te bu dee arme rek Hezbollah leen ci ëpp moo leen ëpp arme laa bëgg a wax waaw ñoom amuñuy doron dara amuñu ko ndax lépp dañ ko dindi woon ci ñoom ndax jàppoon ne bu ñoom buñ amee doole dañuy xeex ak Israël ndax maanaam convention yi ñu doon signé yëpp ñu dindi ci loolu teg seen convention yi président bi ñee koy doon premier ministre bi ñee koy doon président assemblée bi ñee koy doon xool affaire tappale yooyu lépp rek ngir dooleel ñi nga xam ne ñooy Israël gis nga France mii di jéem a telli ka felli bañ laalee ay intérêt bombardé fa benn station Total lay doog a jóg tàmbali di wax te biir Israël ay station Total yu dul jeex nga fa ña nga fa moo tax gaañ dañuy fonto jaam yàlla rek fii mu ne nii Iran nii mu def dong nag mooy mbir mi moom waaw nii mu def dong mooy mbir mi coupé internet bi su ko defee lépp daan ne tekk dal te gëm naa ne suba ci àjjuma ji moom bu yëngu na am boo xefee dana tar lool ci manifestant yi waaw ndaxte fii mu ne ni bari na ci ñoo xam ne wax dëgg yàlla la ñuy def teguñu ko fenn yow koo xam ne yow lii muy doxe moo lay dimbale moo yëkkati sam réew moo tax fenn fu ci ne àdduna bi xam sam réew sëñ bi yow nga bañ sa bopp man daal doo comprendre daal man damay toog dama naan waa nit ñi léegi lan lañ bëgg lan la nit ñi bëgg wala nit ñi léegi ñoom ñoo bëgg dund ak njaam man daal sëñ bi man doo comprendre xëy daal gars yi daal nan ñi ku ci dof rek nañ toj gatam waaw yow jullit ñi fu ñu toll suba ngoon guddeeg bëccëg ñuy ñaan ngir Iran yàlla gën leen a dooleel ndax ñu mën a am ndax ñun ñii ñëpp fii mu ne nii doole Iran am doole continuer ñun mooy sunu kaaraange mboolem jullit rek ñun loolu mooy sunu kaaraange mais bis buñ doon dof lu fii nii ngir jéem a fexe ba Iran gii nii ñu jéem koo nasaxal wallahi programme Abraham bii ñuy teg dana déroulé continuer te bu boobaa alxuraan jéeg lañ ci jublu lépp ñoom liñ ci bëggoon lépp ñoom nee nañ danañ ko def te ñu ngi ci waaye nag yàllaa leen ëpp doole te xam nañ ne loolu yi mënta ne ndax suñu borom moom du seetaan mukk ñuy soppi alxuraan ndaxte moo ne moo koy sàmmal boppam
li ci laxasu moo bëri gis nga songu Iran ab jullit toog di seetaan li ci laxasu jullit bu ko xamoon wallahi bu jëree nga jël ngànnaay dem biir Iran te xeexle leen sax da nga koy def moo tax boo gisee ay Kurdistan yi nekk biir Iran war a am fulla am fayda défendre seen wala defuñu ko lu du topp Occident yu bon yi nga xam ne liñ leen di ñoom Occident yi bañ leen dalee ndax jamono dawlatul Usmaniya lañ leen dala ndax du leen ndax ba jamono bii li ñu bëgg mënuñu ko am duñ nite nag te yow wallahi nañ kuñ ci jàpp nañ toj jotam am na ñoo xam ne jot nañ leen a pendre ba rey leen waaye nañ képp kuñ ci jàpp rek nan la def lu nañ la teg lu metti waaw rawatina espionnage yooyu noonu kooku toj caméra bi wallahi caméra bi bi mu demee di ko toj caméra bi jël na ko te caméra yooyu da lay démasquer complètement waaye yooyu noonu del xool da nga dégg ñu ne jàpp nañ ko te buñ ko jàpp nañ ko teg lu metti